بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñuy seetaan fii ci Infoline TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal xaq di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu seen mbokk seen xarit seen soppe oustaz Mass Ndiaye del si fii tey ci émission bu am solo bi di xam sunu diine incha allah tey di émission bu njëkk ñu war koo door pour xam lan mooy sunu diine waaye lu jiitu ñuy xam suñu diine war nañoo xam ki nga xam ni moo tax ñu xam suñu diine te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax émission bu njëkk bi dañ koy jagleel Seydina Muhammad kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad mooy ki nga xam ni moom moo tax yàlla sàkk jaam ñëpp ndax wa maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi yàlla amul lenn lu mu bind ngir boppam lu dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi mu bindee yonent bi bañ yonent bi wéet fi tax mu sàkk mbooleem mbindee fi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñu laajee sunu yaay Aïcha lan mooy jikkoy Seydina Muhammad dafa ni jikkoom moo nekkoon alquran kon yonent bi jikkoom mooy jikko yu rafet yi alquran jàngale yàlla ko tagg ci alquran ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin yow Seydina Muhammad jikko yu rafet yi bu ñu dee escalier yow yaa nekk ca kaw yaa féete kaw pour nga jaar àgg ci kaw étage faaw nga jaar ci ay escalier kon Seydina Muhammad mën nañ ni mooy étage bi escalier yi mooy jikko yu rafet kon Seydina Muhammad bokkul sax ci course njëkkante pour jikko yu rafet waaye moom dafa féete kaw ba noppi kon suñu diine yépp nag ñu ko tënkal ci biir alquranul karim ak hadith Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon pour ñu xam suñu diine faaw ñu xam lu njëkk kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul benn xeetu jaam bu ñuy def te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeralu ko kan mooy Seydina Muhammad Seydina Muhammad mooy ki nga xamante ni nii mbooleem yonent yi yàlla yónni kenn ku nekk bi nga ñëwee moom nga doon xàllal yoon amul yonent bu ñëw te waxoo say nit ne leen su ma fi jógee am na yonent buy ñëw sama gannaaw mi ngi tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Isa def na ko boo jàngee alquran di nga ci fekk yonent yàlla Isa afwan muy wax ay nitam ne leen yaa bani Israil inni rasulullahi ilaykum yonent yàlla Isa nee na yéen waa banu Israil man yónnentu yàlla laa ci yéen yàlla ma yónni musaddiqan lima bayna yadayya li nekk sama kanam maa ngi koy dëggal ni yàlla moo ma ko jox mina tawraat ci téere bii di tawraat waaye gannaaw bi ma dëggalee ni tawraat bi yàlla moo ma ko jox wa mubashiran bi rasulin yaati maa ngi leen di bégal di leen informer yonent boo xam ne war naa ñëw min baadi gannaaw sama gannaaw man su ma fi jógee am na yonent buy ñëw yonent yàlla Isa nee na nitam ña yonent boobu bu ñëwee ismuhu Ahmad turam Ahmad lay tudd kon kooku xàlloon na yoon wi mbooleem yonent yi ñëwoon gannaaw avant Seydina Muhammad defee nan ko comme ni ko Isa defee yubashiru qawmahu bi annaka taati xaatiman linnubuwati wa kullu nabiyin jaa bépp yonent bu ñëw rek déggal na ay nitam ni am na yonent boo xam ne mooy ñëw te mooy mujj ci yonent yi te kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi yonent bii ñuy waxtaane di Seydina Muhammad mooy ki nga xam ne bi mu dikkee ci àddina dafay fekk réer ku mën sa morom duma la fi fekk jigéen kenn joxu ko valeur am jigéen fowukaay lañ ko defoon kenn du ko woo ci daje yi kenn du ko woo ci daayira yi kenn du ko boole ci benn programme lu dul di ko caaxaanee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa jël jigéen jox ko gëddaam ba mu mat sëkk lépp lu fi doon caaxaan mu jëlee ko fi kooku moo fi jëlee naan sàngara
kooku moo fi jëlee carte kooku moo fi jëlee bépp xeetu caaxaan ci képp koo xam ni bëgg ngaa baax. Sayyidina Muhammad moomu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi juddoo ci ñaari wayjur yu tedd, kenn ki mi ngi tudd Abdullahi, kenn ki mi ngi tudd Aminatu bintu Wahbin. Abdullahi mooy baayam, Amina mooy yaayam. waaye ay kéemtaan am na ci képp koo xam ne laal nga ci silsila Sayyidina Muhammad, muy papaam bi ko jur Abdullahi, muy yaayam Amina, muy maamam Abdul Muttalib, muy maamam ba ci Adnaan. képp koo ci tudd rek def na kéemtaan buy wane ni kii leer gi nekk ci ndiggam kooku moo war a dooni xaatimun nabiin, moo war a dooni imaamil mursalin. bu ñu jëlee rek Abdullahi mi bàyyi Sayyidina Muhammad, bi mu àndeek waajuram di Abdul Muttalib mu dem di ko ñaani soxna, dañuy dem ba yàgg am na seen ndaw soo xam ni ci niñ ko mën a waxee sëriñu tariyaax la woon. da doon jàng ay téere ba jàng ni ki war a jur yonent bi mujj Abdullahi mii la. mu xool gis leer gi ci kanamu Abdullahi. bi Fatima xoolee gis leer gi ci kanamu Abdullahi, dafa ñëw ba ci Abdullahi proposé ko ni ko, yow sëriñ bi dama bëggoon ma ànd ak yow ñu njaaloo, ma jox la téeméeri giléem, jox la ci alal ju takku. bi mu ko waxee Abdullahi daal ne ko, man day def lu xaraam xalaatuma ko. amal xaraamu fal mamaatu duunahu. def lu xaraam dee bañ koo fekke moom ko gënal. wal xil laa xalla fa astabinahu. yow li ngay sàkku ci man sama digganteeg yow daganul ba ngay sàkku ci yow ma wéet ak yow. daal ne ko nag yaxmil karima irdahu wa diinahu. jigéen ju tedd dafa war a sàmm deram, dafa war a sàmm askanam. Abdullahi lii la tontu ndaw si ko bëgg a jox téeméeri giléem bu doon jamono bi ñu ne téeméeri oto, war koo jox 100 millions bu doon jamono bi. Abdullahi gàntal ko ngir bañ a def lu xaraam. bis boobu la ànd ak papaam Abdul Muttalib moom Abdullahi dem ñu may ko Aminatu bintu Wahbin. gannaaw loolu Abdullahi dajawaat na ak Fatima mii doon ko sàkku. Fatima ne ko, bi nga jógee ci man noo mujjee? mu ne ko, am naa soxna. Fatima ne ko, dama lay xamal ni duma jigéen ju bon, waaye dama jàng ci téere yi ñu yonent bi war a ñëw Sayyidina Muhammad la tudd, te ci sa leer ci sa kanam laay gis leeram. ma bëggoon ñu séq maag yow sëy, su ko defee doom ji man ma jur ko muy ki mujj ci yonent yi. waaye ndeka yàlla daal mi ngi jël ay mbiram fa mu bëgg mu juddoo rek foofu lay juddoo, waaye duma ko bon. Abdullahi jaar na ci kéemtaan bii mënta bon ndax Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nekk ci ndiggam. boo jógee ci Abdullahi nag topp maamu yonent bi, képp koo xam ne laal na ci Sayyidina Muhammad ba ci yonent yàlla siis mi nga xam ne Aadama alayhi salaam moo ko jur, képp ku laal ci yonent bi rek doo mën a def lu bon, yàlla moo la ci aar. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaayam ëmm na ko ci jamono bi ñu tollu. jigéen bu wannee lor ay xaritam ñoo koy seet si, ay bàjjenam, ay yumpaañam, mbokki jëkkër ji, ay mbokki boppam. waaye Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko Amina ëmmee, yonent yi ñoo ko doon seet ci kenn par kenn, weer wu jot ak kuy ñëw. suñ demee si xilaasu zahab dañ fa fekk Sidil Haaji Maalik di wax naan, wa jaa aadamu tabshiran wa siisu laha idrisu nuuxun wa xuudun wal qalila sami. jaa aadamu mooy yonent yàlla aadam ñëw na di bégal Amina ne ko, kii nga ëmb mooy sunu chef. doomam moom aadama muy siis yonent la, ñëw na. Idris ñëw na, nuuxun ñëw na, xuud ñëw na, Ibrahima ñëw na. ñii ñëpp ñëw nañ ci weer yi nu mu tollee. première weer kii moo ñëw, ñaareelu weer ba ki ci topp, ñetteelu weer ba ki ci topp, noonu lañ toppantee. summa zabixu kalimullahi kilmatuhu
zabih ñëw na te zabih moom mooy ismaila ñëw na seet si amina kalimullahi muy baatub yàlla ba muy yonent yàlla kalimullahi muy ki wax ak yàlla muy yonent yàlla Muusa ñëw na kilmatuhu baatub yàlla ba muy yonent yàlla Isa juróom ñeenti yonent yi yépp ñëw nañu seet si amina bi mu ëmbee Seydina Muhammad kenn ku nekk bi nga ñëwee da nga koo bégal ni kii nga ëmb moom mooy sunu seef lii nag ci histoire amul kenn ku ko mës a am ku dul aminatu te lu tax mu am ko mooy ëmb gi mu ëmb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci xilaas di nga fa fekk bayit bi suma zabihu kalimullahi kilmatuhu min awali shahri fi tartibi la tahimi bi mu ko ëmbee amoom it ak kéemtaan yi nga xam ne gis na ko jékki-jékki na rek am baat bu mu dégg muy wax ak moom sunu yaay Amina ne ko ki nga ëmb mooy ki nga xam ni moo nar a xeetali jaam ñi ki nga ëmb mooy ki nga xam ni moo mujj ci yonent yi waaye maa ngi lay xamal ni boo ko imbee na nga ko tuddee Ahmad li ko wax daan ne ko lii ma la wax nag na nga ko nëbb bu ko fësal iza wadaatihi sammihi muhammadan al amra uktumi ne ko bu juddoo na nga ko tuddee Ahmad waaye lii ma la wax na nga ko nëbb yàlla dogal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam judd ci juddun bu rafet bi muy judd fekk na baayam génn na àddina ci kan la nekk maamam Abdul Muttalib moo yoroon yaayam ci kër gi mu judd bésu altine ñu ne guddi gi dafa ni Seydina Muhammad juddul ci man ndax ma di la tiitaroo bëccëg daal ne Seydina Muhammad juddul ci man ndax ma di la tiitaroo Seydina Muhammad bëggul guddi mer yonent bi bëggul bëccëg mer tax mu judd ci diggante bi muy biñ naan fajar jot naam jotul guddi gi jeexagul tàkk waaye bëccëg gi dugg seegul Seydina Muhammad fajar googu la judd muy bésu altine sallallahu alayhi wa sallam bu muy judd sunu yaay Safa moom moo rewle Amina Safa lu jiitu Seydina Muhammad di judd Amina moom benn pitax moo ñëw ba ci moom jël laafam di ko raay Amina nee na bi pitax bi ñëwee raay ma laaf bi ci la bépp mettit bu jigéen di yëg ci mat ci la tuxu ci man yëgatuma ko Seydina Muhammad daal di juddu yéeme suñu yaa Safa nettali na ko ndax moo doon rewle Amina bi mu juddoo moom moo ko taawu ci ay loxoom waaye nee na xale bi daal ni mu juddoo li ma rewle ci ay jigéen bari na waaye mësumaa gis liir bu ñu juddoo ndax liir boo xam ni kat yummi sababata la juddoo maanaam dafa juddu tàllal baaraamam sababa mooy baaraamu ŋàññukaay yummi sababata miqbaadan asaabi'ahu yi ci des da koo ngëp ñu ne ko loolu mooy lan mu ne mislal musabbihi yonent bi daal juddoo dafa mel ni ku doon sàbbal yàlla comme ki naan allahu wahidun yàlla kenn la kuy wax ashhadu an la ilaha illallah comme misaal boobu nee na noonu la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo sëgg boppam mel ni kuy sujjóotal sunu borom jël la baaraamam jëme kaw Seydina Muhammad juddin wu rafet wii la juddu waaw mu teg ca ni waaw lan moo tax yonent bi du juddoo nii juddin wu sell wi faw mu am ko ndax képp ku sell ci ay maamam sell googu ci moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci moom nga ko jëlee yonent bi juddoom sax def ay kéemtaan ndax bis bi mu juddoo xaj ak muus dañoo daje muus bëgg a daw xaj ne ko bul daw ndaxte tey Seydina Muhammad moo juddu duma la laal mbokk yi muus dajeeg jinax bëgg a daw mu ne ko bul daw ndaxte tey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo juddu mbooleem njanaaw mbooleem mala mbooleem rab yi nga xam ne dañuy lekk seen morom bis boobu dañoo daje joxante lexo saafonte ndax kan màggalee ko guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi waaye am na koo xam ni nag yonent bi judd gi mu judd neexu ko ni ci nit ñi bégee ñu bari kontaan ci waaye am na ci koo xamante ni nii judd gi Seydina Muhammad judd musiba la ci moom kooku mooy kan laanatullahi iblis mi nga xam ni jaamu na yàlla ba yàlla nanguloon ko
waaye naagu ak contre doomu aadama moom moo tax yàlla dig ko safara moo ko topp. Iblis moomu bis bi Seydina Muhammad waxuma la sax bi mu juddoo waaye bi ñu ëmbee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek dafa xëy toog di jooy. boo demee ci xilaas da nga fa fekk wa anna ranna allainu alxabbu yaxduruhu junuuduhu wa huwa ri'didun min as-sadami. Iblis bi ñu ëmbee Seydina Muhammad laataa juddu gi bi ñu ko ëmbee rek dafa toog di onk buqi ba benn place di xool. kan moo def loolu? Sëñ Laaj maa ngi daan ne allainu alxabbu ka ñu rëbb ko te mu doon ko bon muy Iblis. bi muy def noonu yaxduruhu junuuduhu njabootam gàn ko wër wax wa ri'didun onkam yu metti yeeg bët yi mu buqi benn place mi ngi ko booleeg di lox ngir lan tiit gi mu tiit ndax Seydina Muhammad. mi ngi tiit bay wax nitam ñi naan leen yaa ummati xumilat fi haadihi durratun min ahsani tuwami. ñu ne ko maam looy tiit ak a jooy ak ja benn place rek di xool. mu ne leen xanaa yëgu leen ni ñun ñiñ doon jël pour yóbbu leen safara ki leen war a dévier yóbbu leen aljana ëmb nañ ko tey ñun ñëpp am nañu problème. loolu la Iblis wax ay mbokki seytaaneem. guddi googu Iblis fanaanewul jàmm waaye nag du découragé moom moo tax lu mu jooy day mujj a takk ay jaajam rek jéem cee dugg. waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddeem googu malaaka yi nee nañu aljana dañ ko rafetalaat taaralaat ko yokku décor yi yokku lamp yi mu gën a leer. leeru jant bi dañ ko yokk mu gën a leer ndax loolu yëpp bi ñu ëmbee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la woon. yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam judd na ci juddin wu rafet yi ma leen nettali léegi. waa Màkka amoon nañu seen aada ku judd amoon nañ genn leket koo xam ni moom lañ lay dëpp. la koy dëpp bu dee guddi nga judd ba mu leer wala dañ ciy def ndox dugal la ci di la sang ala kulli xaal ku juddu woon ci Màkka daañu jël leket googu utiliser ko ci yow. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo ñu jël leket gi bëgg ko cee defal seeni aada bés boobu la leket ga toj ba tey ji Màkka amaata ku ñu leket googa. wa fil wiladati minhul jafnatun falaqat wal infilaqu ujabun inda xawmihim. ci juddug Seydina Muhammad ca la leket ga toj ndax dañ ko cee dugal bëgg a def seeni aada leket gi de teel ndax Seydina Muhammad xamul loolu. xamul ay xarfa xurfa yu méngoowut ak diine. lépp loo xam ne aada la bu bon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defu ko deflu ko. kon Seydina Muhammad daal mi ngi la juddoo bi muy juddu juddin wu rafet wi maanaam fekk na jumbax ba wér. liir day judd ay fan jumbax bi soo ko wér. Seydina Muhammad nag ba muy juddoo fekk na jumbax ba wér. Seydina Muhammad dafa juddu ñu tusngal bët ya ba mu rafet. Seydina Muhammad dafa juddu fi ñuy jaarale góor di ko dugal néegu góor moom jaar na fa lu jiitu muy juddu moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lii yépp nag dafay tegtale ni yàlla préparé na ko yàlla waajal na ko ba mu mel ni mu war a mel mu soog ñu koo indil fii ci àddina. kon mbokk yi lii mooy njëlbeenu lu ñu njëkkoon a andi ci xam kan mooy Seydina Muhammad. mënuñu koo xam ci benn émission mënuñu koo xam ci ñaari émission. lu tàmbalee tey ba jant bi di fay bu doon wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du jeex waaye lu dul doy nag loo ca am mu doy. kon xam naa dañuy yemale fii tey waxtaan wi Seydina Muhammad ba émission bi di ñëw incha allah ñu compaat ci incha allah. yàlla ñu yàlla defal jàmm defal ko mboolem jullit. yàlla ñu yàlla boole ci ñuy dégg wax xool ci gën a rafet ñu topp ko. in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق